salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen ay ci am nañ suñu ay blanc de poulet ñu raxas ba mu see jël suñu papier film déroulé ci suñu plan de travail lu ñuy def mooy xaaj suñu blanc de poulet ci digg bi tëjaat ci papier film jël suñu rouleau commencé di koy dóor gis nga suñu objectif rek mooy mu tàcc voilà gis nga ko noonu suñ ko dóoree ba mu tàcc lu ñuy def mooy ñëw assaisonné xorom poobar tout simplement temps daal di ci laal tuuti purée d'ail on a besoin que mu am goût bu ko defee ma daal di ci laal tuuti paprika comme ni ngeen koy gisee daal di ñëw teg jambon teg fromage daal di replier voilà lem mu dem du ma ci yem de il faut que ma assaisonner extérieur bi dama répété rek xorom poobar thym paprika tuuti laaj gis nga diw ko ci daal di ñëw nag rouler ko ci papier film bi comme ni nga koy gisee noonu voilà takk ñaari extrémité yi lu ma def tout simplement rek mooy dugal ko ci frigo bi le temps que ma koy pané ma am ñaari pomme de terre xolli ko ba mu set mais yéen adapté wu leen man en fonction de man ñaari pomme de terre doyoon na ma mais yéen su doyul ngeen dolli ma xorom ko def si ndox teg bàyyi mu bax boo dugalee paaka bi mu waddal boppam rek mooy pomme de terre bi ñor na ma jël sama presse purée daal di koy pressé def tuuti meew ndox tuuti lait concentré non sucré tuuti crème liquide beurre muscade voilà ku mu neex nag fii tam nga dolli fi tuuti xorom ma daal ci def tuuti ail parfumé ail ba sama purée voilà ma daal di bax tuuti ma daal di ñëw jël purée bi sotti ko ci voilà on va dire entre purée et aligot xamuma ban la nag kenn xamul purée laa defar kenn xamul aligot laa defar ay ca ma daal ciy def tuuti fromage laal ci tuuti poobar sàppali xorom bi ba mu neex trop bon voilà lii nag dama doon pané de mais fi ma fariné ak fi ma jàllalee ci nen bi xaw ma fu ma aw ci vidéo bi mais daal je me suis retrouvée di pané ma jël sama loxo bi capp ko ci dëwlin bi les aléas du métier ay ca ma nga noonu bu ko defee ma daal di saaf sama poulet ba mu saaf bu dalan pour que mu ñor ci biir voilà su fekkee da ngeen ko saaf te wóoruwu leen ni ñor na ci biir dugalaat leen ko tuuti ci four bi benn 5 minutes gis ngeen ko mu ñor xoom fromage bi di couler ci biir trop bon ay bi xet bi di ma dugg noonu mais super bon ay ca mënul ñàkk suñu diggante yéen comme d'habitude ñu dressé leen ko suñu purée nga ne ma defaroon fay tuuti haricot ak champignon à la crème def samay concombre ne comme décoration bu leen fàtte abonné aimer partager